salaam ñuy nuyu waa Grand Dakar yëpp waaw xam nga di wax loo xam ne tamit day defar Grand Dakar ko waa ne ñun amuñu lu dul Grand Dakar te deret bi mooy daw na kuy génn au secteur di supporter yeneen mbër waxuma laa koo xam ne sunu deret la Grand Dakar la bokk ko waa cikiri na sunu cikiri la ñun ñëpp ñoo koy supporter ñu dañuy dem fu ne di ko ñaanal te nit du ko xam pour rek mu mun a am ndam cikiri nag jàmbaar la champion la tolof moo ko dal mais dañ koy ñaan leen rek moom mu génn defar Grand Dakar wax ci Grand Dakar ñun ñëpp benn lañ jànkalaar kuréel gi zona pe ñun ñëpp ñoo far waaw na génn waxal gaay yëpp ne tey ba ñun ñëpp ñoo far waaw ñun ñëpp ku fi bëre dañuy génn ànd ak yow taal suñuy machine sol suñu essence waaw am na loo xam ne nag xaju fi ku nekk di wax di kii loolu sunu mbër bi la ñuy utal noonu de te sunu mbëru ñëpp la amul benn noon waaw na génn nekkaat si entraînement yi nekkaat si boppam lu ko manqué mu yokk ko rek liggéeyaat lépp baax loolu rek liñ koy wax Grand Dakar jëm kanam ñun ñëpp a far ama jox sama grand bi waaw noonu la nag comme ni ko ndigal waxee rek Grand Dakar moom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk lépp waaw dara mënul tee waaw dara warul ñaaw suñu diggante ñun waaw billaay combat bu jotee ñu ñëppay sol suñu essence billaay taxal ko combat bu rëy mais natt fu ne lay jógee ak ndogal fu ne lay jógee si nit billaay cigiri moom suñu cigiri la barke alxuraan ñun ñëpp ndax ñun Grand Dakar rek ñu sonal parce que ñun Grand Dakar lañ juddoo wala ñu amee lépp wala ñu defee lépp suñu lépp Grand Dakar la kon waru mun a ñaaw waaw ñoo bokk écurie bee ngi nii waaw mbër yëpp ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dara mun ñoo xaajale tamit te dara duñu mus a xaajale waaw bu doon am tamit 1000 defee tamit moom la ñuy àndal moom la ñuy supporté waaw dama koy gën a ñaaxaat rek na gën a yokk entraînement yi waaw gën a dëggal boppam lii du dara nattu fu ne lay jógee si nit waaw fii gis nañ ñu ko ëpp defeet fop barke alxuraan te demeewul nii waaw jarul ku nekk di génn di wax kii di wax fii kii di wax fii kii di wax fële ne le waaw kon dara du mun a sotti foog ñu dégloonte ku nekk di déglu sa morom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi war ñoo xeex sax suñu biir war ñoo sax noonoo suñu biir non foo dem am na waaw gaa dañuy booloo nekk benn mais ku nekk di noonoo fii di jóge fii génn fii di wax fii ku nekk di génn di wax mun na bañ a ñàkk barke alxuraani karim suñu nee Ndakaaru rek Fass benn tali Grand Dakar Médina lépp benn la waaw lépp benn la aadaa ngi nii ba mu bëree dañ ko daan mais taxul ba mu ñëwee gaa dañoo supporté zible yëngal lii du dara kafak ree la rek barke alxuraan ñàkk déggoo la rek ñàkk déggoo la waaw moom porté maa xam jox asalaamaaleykum waaw waa Grand Dakar waa Taïba waaw fépp quoi ñun ay nit rek lañu ci kili du ma ko mere mais góor la parce que ragal du takk ngemb mais da ngay ñëw am ay nit yoo xamante ne làmbkat lañ dañ ko foowee mën ko mais yàlla ubbilu leen si wërsëg nga ñëw ñu jox la ay technique 3 minutes la làmb attaqué ko ñu duma daan mais da ngay ñëw daw mbër bi mu teg na ko ragal nga jël sa garde xeex bi si biir xeex bi doo jàppee daan loolu la yootuñu Grand Dakar lañ dëkk ragal dëkk fi gars yi ñu ngi la koy wax waaw loolu la attaqué waay ah. Cigiri toppeewuñu ko daan wala daanu deret moo nga ko toppee Cigiri avant mi nekk mbër ñun ñëpp ku siy fubal day bàyyi léppam topp la man mii di wax damay topp di ma wax Grand Dakar ba mu daj yow yaay sama jour ak yeneen waaw na booy nag di xool lu nice quoi ak lu rafet ñu koy def na ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp xamante nañ suñu biir amuñu lenn lu dul Grand Dakar comme moom ni mu koy waxee ñun gërë bi rek lañ am moom la ñuy namoo moom la ñuy safoo duñu ay booy banlieue ñun ay booy Grand Dakar lañ te moom rek la ñuy bàkkoo ak fu ñu mun di dem moom la ñuy bàkkoo kon na rafet ñun ñëpp suñuy mbër ñun ñëpp ay njaxas gi ak ñeneen ñun ñëpp suñuy mbër lañ ku siy bëre dañuy taal suñu machine taal suñu sol suñuy essence dem stade sol suñuy t-shirt yu rafet loolu lañ ñu xamee kon nañ booloo da am na loo xam ne xaju fi ko waa na rafet rek waaw. lu ndaw rek laay wax foog naa ne ndigal wax na lépp man lenn rek laay wax muy lenn am na yenn yoo xam ne yu ñaaw yi xajul Grand Dakar ñun ñëpp ñoo far yéen ni dara lu ñaaw xaju fi muy caacoo muy Assane Talo muy Sniper ñun ñëpp benn la mais am na yenn yoo xam ne buñ koy incarné fii day indi ay noonoo quoi te foog naa ni noonoo après day jur leneen parce que ñun bu njaxas gi di bëre ñun dañuy taal suñu engin dagg suñu ticket dem bu caacoo di bëre tamit noonu
man lenn rek laay demandé si waa Grand Dakar barke Alxuraanu Karim nañ bàyyi xaajale bi gaañ ñun ñëpp jàpp tawoo bàyyi xàccandoo dóorandoo man Thiathio man yow laay waxal man booy Taïba bi man dama la soxla biir Taïba dama la ñaan ngir jëmi Serigne Touba ñëwal biir Taïba ñun dañ la soxla ñu toog waxtaan ak yow barke Alxuraanu Karim voilà. waaw noonu la demee kon leer na carte gi yëpp leer na léegi rek waaw dañ la soxla yow biir Taïba nga ñëw ma jox sa waay. waaw mbër lenn rek lañ koy ñaan. waaw waa Taïba Grand Dakar dañ ko soxla. waaw axlu bi moo la soxla waa Grand Dakar mbër man la ndigal man maay waxal yow ngir yàlla ñëwal seet si waa Taïba gars yi soxla nañ la torop bëgg nañ waxtaan ak yow torop waaw defal loolu rek man maa la ko ñaan ko waa man maa la ko ñaan mbër defal loolu rek waaw te tamit génnal wax si Grand Dakar soxla nañ sa kàddu ko waa na lii nii Grand Dakar kenn xamewuñu lii nag Grand Dakar benn bopp la waaw yaa jëf. waaw man moom leen rek laay wax quoi man lu may sànni mooy si waa booy dëkk tund bi daal laay wax waa Grand Dakar parce que tey ñun mënuñoo bokk ndey bokk bàyyi ñu nekk si internet bi kii du wax wax bu ñaaw kii du wax lii kii du wax lee am na yenn vidéo yoo xam dafa rafetul quoi luy am nag am na combat la woon cikiri ñëpp la ñun dañ ko bëgg ñun waa Taïba Grand Dakar Ñaar Tali Asalem Bentali Fass foo dem am na ñu ko fay bëggee waaw kon am na yoo xam ne nag rafetul quoi nan leen bokk ndey bokk bàyyi te xam ne combat la rek waaw défaite ak daan ñoo ànd waaw ndam ak victoire ak défaite ñoo ànd quoi kon dañ koy encouragé di ko ñaanal yàlla yàlla na ko jig lii nii défaite bi yàlla na doon lu gën si moom quoi pour beneen yoon suñu borom defaral ko ay ndam yi kawe parce que fii gis nañ ko lu ne ay champion ñoo nekk si kaw teg ay défaite bëree daanu dem gàddaay ñëwaat waaw seen yoon rafet kon boog nañ leen rafetal Grand Dakar quoi xam ni Grand Dakar mooy Ñaar Tali mooy benn tali mooy Fass yëpp benn la ñun ñëpp ñoo bokk ndey tey ñun ku si romb sa morom da nga koy ziar kon am na yoo xam ne rafetul ci kii nag man leen nag laa koy wax kon na ko booy waxee ñun soxla nañ ko fii quoi parce que ñun ay nitam lañ buy bëre dañ man arène nationale barki alxuraan ci kii moo ma fa njëkk a dugal moo ma fa dugal ñaari yoon combat bi daw ma parce que dama waroon joobi moo tax mais arène nationale ci kii mooy ku ma fa njëkk a dugal xam la kon am nañ yitte si moom te man boo gisee sax may wax ni parce que moom dafa doon koo xam ni dafa am yitte si nit barki Serigne Bamba man fu ma romb man dafa may bëggee man waaw fu ma romb dafa may bëggee te dafa am yitte si nit chaque jour dama koy wax mais nañ leen xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi quoi ba pare nag na gën a yokk ay entraînement am gën a xool fu muy teg tànkam ut ay encadrement yu baax xam ne làmb la rek waaw defe rek daan nag ñoo ànd quoi mais yéen lu may wax nii mooy pour waa Grand Dakar nag laa koy waxal nañ leen bàyyi coow li bàyyi histoire yi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey waaw foo gis da ngay negam ay géejawaay ñooy jaxasoo fu nga xam ne ay roi des arènes ñoo fa am ay parcelles kon mënul ñàkk fii si koñ waaw kon nañ leen rafetal ñu ñëpp a bokk ndey bokk baay am na yoo xam ni man moom du ma si dugg naan damay saaga diw wala di nekk ci internet di wax diw lu ñaaw loolu xalaatuma ko parce que man tey fu ma romb ni ki nga xam ne xamante naa ak moom dama koy bëgg parce que man Grand Dakar dama faa yàgg jàngee fa defee fa lépp am koñ bu du fréquenté koñ yëpp waaw fépp laay fréquenté kon du ma si ñaaw ak benn booy waaw loolu rek laa amoon lu may wax waaw waaw di jégalu ñëpp nag waaw. ñëpp waaw ku si nekk sa tur ak sa sant di nuyu Ñaar Tali Grand Dakar Fass Médina Gueule Tapée bàyyi ma kenn benn tali waaw ñëpp maa ngi leen di bëggee ku si nekk sa tur ak sa sant démb def nañ benn vidéo boo xamante ne boo gisee li tax ñu def vidéo boobu du question de dara waaw mais ñoo ngi ci gis si commentaire yi loo xamante ne neexuñu waaw parce que tam sax kii dem bay def vidéo doo si dégg lu la neex doo si def lu la nakari ñun ragaluñu ko ñu si wax lu ñu metti bañu si tam ku ñu wax lu ñu nakari te amay dégg ci giri tey bu ñu demee bay wax ak moom amaana sunu nit la sunu lépp la amaana dundandoo nañ dara ñun ak moom quoi te amay dégg dundandoo nañ moom lu bëri mais noo bëgg maanaam yenn booy Grand Dakar bu ñuy wax nañ boole ñëpp te xam ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay te xam ne muy Assane Talo Ndiasse ñëpp ñun ñoo bokk ndey bokk baay Mor ñeneen ak ñeneen ñu ñëpp ñoo bokk lépp ay Mor dégagé woo ñëpp ñoo bokk Grand Dakar parce que boo xoolee ba xool ba tigiri di bëri ñoom ñëpp dañaa sonn si combat bi waaw mais gars yi bu ñu bëggee jaxase tigiri ak yeneen mbëru Grand Dakar yi boobaa day metti quoi te day demee neneen nañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay waaw bu dara ñaaw nag dañ continuer lépp si mu rafet waaw waxeewuñu nag ngir
wax lu démb wala dara waaw ñun daal lu si ñun woo ku bëgg jàmm bëgg nañ jàmm mais ku bëgg ay tamit mun nañ la fekk si tam si ay bi nga bëgg dawuñ si dara mais jàmm la ñuy woote quoi waaw ku si bëgg leneen nag moo ñu ci fekk see ñun dañ ciy daw ak lépp amul leen luñ ciy dellu ginnaaw waaw loolu laa amoon lu may waaw ñu ñëpp Grand Dakar lañ dëkk Grand Dakar benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar mais ay ñoom jeex jàmm ñi ñu siy tudd ñii ñëpp maanaam mënoon naa ñàkk quoi ñooñu maam dañoo wane seen empreinte tey ji ay ñoom kii njaxas gi ñooñu ñëpp dañoo wane tey ji seen empreinte Grand Dakar ak Taïba yëpp benn la mais am na loo xam ne maam tey ji rafetul keneen tey ji bu nekkee tey ji fee di classe di wax yenn mbër yi ñoo xam ne tey ji ñii seen yoon nekku si te ñoom ñëpp tey ji ñoo bokk écrit ñii ànd tey ji di entraîné waat loolu tamit rafetul quoi waaw man moom loolu laa amoon lu ma si wax. kese laa am lu may wax maanaam mooy Cikiri du Cikiri kuréel gi du Cikiri jàngala Cikiri Grand Dakar loolu kese laa am lu ma leen wax. salaamaaleykum maa leen di siyaar di leen bëggee di leen jox seen waajuwaay waa Grand Dakar nag kuluhum boppu Taïba ba boppu Stade Demba Diop ñu ngi siyaar ñëpp di jox ñëpp seen waajuwaay di wax si làmb ji nag si booy Grand Dakar yi parce que Grand Dakar benn la kenn mënu ko xar ñaar kuréel gi jàngalaaroo diisoo Taïba lépp benn la mbër yi ñoo war a dëggal seen bopp entraîné mbër entraîné ba pare làmb affaire u dëmm la booy yi di weer si TikTok beeg ñii di mbelli ñëpp kenn du si dugg stade chaque jour mbër mi mooy dugg stade moom mooy bëre mais mbër mi tamit buy dem di bëre yi daf si war a xool booy ndaw yi nga xëy ñoom ñooy dagg seen i billet daw fii Grand Dakar ba stade dafa sori ba pare dagg billet 5000 sa mbër bëréwul sax 2 minutes ñu daan ko nga ñibbi si waat du yoon mbër yi ñu ngi leen di encouragé ñëpp booy Dakaaroo nu mu tudd sax Assane Tall gaa yëpp nañ suulaat tànk yi ndengeeñ yaram bi sniper njaxas gi ñëpp bokku doo lamb affaire gox la ñëpp ñoo si war a jàpp ñëpp mag paawoo ñëpp ñoo jàpp si Cikili ñi ngay wax di courage parce que lamb tamit nii la kii bëre moom mooy daanu parce que lamb ñaar ñoo koy def bëre daan moo am machine niil ak daanu mais boo daanoo dañ lay encouragé amul kii bu amee combat duñ dem amul kii mooy def li amul kii mooy lamb affaire u dëmm la nit da ngay pare booy dem si lamb ji da ngay pare Cikili ñëpp xam nañ ko du tapet mais lamb ay réalité moo am na foo xay njëriñ boo fa toll lu ne mën na am mën nañ la naawal mën nañ yóbbu sa xel mën nañ yóbbu sa fit ak lépp mais lamb boo koy def da ngay pare te man li ma lay wax lel la jëlal sa cumukaay ànd ak sa ñaari booy dugg si séeréer yi mbapati ji bul xalaat looy indi ak loo indiwul mais del topp mbapat yi mbapat bu jeex nga topp ba sa des jàngi ji waat bëre waaw ñun loolu rek lañ lay wax xale nga booy nga jeune nga jàppal ba mu dëgër gars yi ñu ngi sa ginnaaw Grand Dakar nag benn la kenn mënul wax a wax ba ñaari Grand Dakar am fi wala ay ñetti Grand Dakar ak ñeenti Grand Dakar li commencé police Grand Dakar la tàmbalee ba Stade Demba Diop ñaari tali lépp benn la na gaa yëpp doo booloo doon benn ñu jàppale Cikili jàppale Assane Tall jàppale Boy Dakar sniper mbëru Grand Dakar yëpp gaa yi taxaw si waaw Cikili tamit ñu ngi lay wax gën a la góorgóorlu waaw gën a la góorgóorlu parce que tamit li nga am si làmba bëri na ay grand yoo xam ñu ngi bëri fii pendant 15 ans yow li nga dugal esat la da guerre dugalu ko esat keneen ak keneen dugalu ko esat booy dañ lay topp dañ la bëgg te yàlla tax xooluñu si ngay daan xooluñu si ngay daanu mais gën a la taxaw jàpp ba mu dëgër amul bàyyi waaw Grand Dakar nag booy yëpp ñenn ñu suñuy raq lañ ñenn ñu suñuy jarbaat lañ ñenn ñu suñuy booy lañ ñenn ñu suñuy morom lañ lépp benn la man boog sama gis-gis liy defar moo gën luy yàq parce que tamit igri Grand Dakar ay booy Grand Dakar booy ñaar tali ñoo fi ne booy benn tali te lépp benn la ñoo ko si war a jàpp góor jàpp si góor Sénégal jëm kanam bisimilah. di woowaat sunu mbëri xam nga di leen wax bu leen kenn jaxase waaw làmb moo demee noonu defet moo metti defet na fu mu am wax munu fa ñàkk quoi di la wax yéen ñëpp a far waaw na ñëpp dellu si entraînement yi nekk si entraînement yi waaw ñu xam ne ñun amuñu lenn ku dul yéen waaw nag ku si ayeere ñun ñëpp ay génn jàpp si di leen jox conseil nag nee na ñun ñëpp ay sportif lañu woon ñun dañ doon football ñi nekk si lii ni nekk si nii sport nag leen yoru ko lu dul entraînement nekk leen si entraînement yi jàpp leen si entraînement yi ndax léegi làmb affaire do gox la xam nga ñun ñii dañ siy def lu ne dañ siy werante dañ siy teg dañ siy def lu ne waaw moo tax nag ku siy bëre nag boo si mënee teg sa bakkan teg si sa bakkan quoi xam ne Grand Dakar ngay représenté deret bi ngay représenté Grand Dakar nag amul ragal te du musa am ragal waaw caacoo moo lay wax rek nga yokk entraînement yi bul découragé génnal nekk si waaw boo amee combat suba ñun ñëpp dañuy bàyyiwaat sunu lépp topp la keneen ak keneen noonu waaw ñu ngi lay woowaat na ñëwal fii gars yi soxla nañ la kulunaay soxla nañ la waa Taïba soxla nañ la waaw jaajëf